asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay xam naa tey benn mbokk moo doon sàkku ñu def quiz ci classification des véhicules yi xam naa lépp nag mi ngi bokk ci Strada ba tey génn guñ ci quiz ci Strada wante bii mooy classification des véhicules yi mooy maanaam nan la ñuy xàjjalee liy daw maanaam véhicule bi ñu ko xam mooy lépp loo xam ne day daw rek ci la bokk. defoon naa ci leçon pour ñu gis leçon bi ñu dem xool li leçon bi quiz bi dañuy andi rek incha allah rabbi fas yéene ko def mu gaaw rek. xam naa dañuy jël comme prima mooy bu njëkk bi daanaka mën nañu toppante ba mu jeex boo xoolee yaakaar naa 11 la bu ko defee léegi ñu ñëw direct déglu. I motocicli sono soggetti a revisione dopo 4 anni dalla prima immatricolazione, successivamente ogni 2 anni. léegi bi mi ngi wax i motocicli sono soggetti a revisione dopo 4 anni dalla prima immatricolazione, successivamente ogni 2 anni. maanaam chaque révision mooy maanaam oto bi bu ñuy xoolaat état technique bi ba xam mi ngi baaxam baaxul bu beesee 4 ans la mais après chaque 2 ans lay doon kon boobu vert la defoon nañ ko ci leçon yi. léegi deuxième bi mu ne i motocicli sono veicoli a motore con più di 2 ruote xam nga mu ne i motocicli sono veicoli a motore con più di 2 ruote maanaam motocycle mooy lan waxoon naa ko fekkee ne mënumaa jaaraat ci leçon bi yëpp il faut ngeen xool ko am na yoo xam ni 3 pneus la ñuy am boobaa tamit ba tey ay motocycle lañ leen di woowee comme lu ci mel ni sidecar kon fii vert la dane sono veicoli a motore con più di 2 ruote maanaam il faut ñu am lu ëpp ñetti pneu boobaa tamit foo la ndax mën na teg am ñaar comme bu ndaw. léegi troisième mu ne i motocicli è un qualunque veicolo a 2 ruote qualunque moo tax mu nekk foo qualunque mooy lum ci mënti doon xam nga boobu foo la maanaam lépp luy xeet loo xam ne rek am na 2 pneus motocicli doon non ndax boobaa mën na ne ba tey ciclomotore. quatrième bi i motocicli possono essere dotati di cambio automatico mën nañoo am cambio automatico maanaam boîte automatique boobaa vert la mën na am boîte automatique. i motocicli sono veicoli a 2 ruote oto la yoo xam ni 2 roues la ñuy am ba tey vert la donte que am na yoo xam ne tamit 3 lay am. sixième bi tutti i veicoli a motore con 3 ruote sono dei motocicli tutti maanaam lépp moo tax mu nekk foo waaw da ngeen koy bàyyi xel daanaka yenn baat yi mooy tax mu lay piéger te tutti i veicoli a motore con 3 ruote sono dei motocicli booba è falso ngeen ci bàyyi xel ci piège yi nga xam ne moom la lay wax. i motocicli hanno motori di cilindrata fino a 50 mooy 50 cilindri e sviluppano una velocità fino a 45 ndax bi dane i motocicli hanno motore fino boobu moo tax mu nekk falso fekkoon dal ne sopra vert la doon mais ak tamit aussi 45 bi ndax i motocicli vanno di più maanaam dañuy daw lu ëpp loolu aussi seen cilindrata passé na foofu bii mi wax ni nag mooy ciclomotori bu ko teg ba tey motocicli kon question bi est falso. huitième bi mu ne baal leen ma de huitième mu ne sama message dañoo bëri nag ai fini della circolazione i quadricicli leggeri sono assimilati ai motocicli. ai fini della circolazione i quadricicli leggeri mooy code yu ndaw yi ni ma muy am 4 pneus la sono assimilati ay motocicli dañuy niróoleeg motocicli boobaa è sempre falso ndax yoonam nekku ci. si definiscono motocicli ñu ngi leen di woowee motocicli lan solo i veicoli a 2 ruote di cilindrata fino a 120 è falso ndax dane solo mooy moom kese lépp loo maanaam kese li am ñaari pneu boobaa è falso solo boobu nag moo tax mu nekk falso nañ koy bàyyi xel defuma ok. dixième bi mu ne i ciclomotori non rientrano nella categoria dei motocicli i ciclomotori kon boobaa vero ciclomotori mooy moto yu ndaw yi boobaa è vero.
11e bi mu ne i motocicli hanno cilindrata superiore a 50 è vero. kon booba dañuy bàyyi xel ni cilindrata bi passé na 50 kon booba è vero comme question. léegi ñu dem correggere xool ba xam lan lañu quiz bi di jox. 0 erreur yi léegi def nañ 0 erreur bu ko defee ñu bàyyi xel ci yi nga xam ne lañuy kii. léegi ma xool ba xam temps bi dina may ma jéem a xool ban moo topp bi dalay wax wàllum tricycle mooy bu fekkee ni ñetti pneu la du coup boobu yomb na sama gars yi mën na leen a bañ a sonal. bi tamit aussi mi ngi wax ni quadricycle boobu tamit la saison code comme yi nga xam ne jàng yooyu yëpp ñooy bokk même piège. lii nag sama gars pour ngeen xam ko fekkee da ngay door a commencer day xaw a compliqué ci yow il faut nga xoolee leçon yi nga xam ne lañ jàngalee ba pare pour nga mën a ñëw comprendre quiz bi. fekkee nag jàngoo leçon yi ñëw bëgg a def fii tamit day xaw a compliqué xaw a jafe ci yow. moo tax conseil bi ñu leen di jox mooy ngeen fexe maanaam jàng leçon bi ba pare door a def quiz bi. waaw xam naa motocycle bi laa leen bëggoon a xool nga xam ne moo gën a ndóroog bële xam ne day nekk lu gaaw ndax naa daa xaw a sori ci biir quiz yi. mi ngi wax ci autostrade remorque semi remorque yëpp daanaka ku jàng leçon bi moom doo ci taxaw. léegi fekkee ni am ngeen tamit yeneen leçon yoo xam ni mu ngeen bëgg ñu jàllale ci rek incha allah rabbi da ngeen ñu koy bind ci commentaire yi. waaw moo xam page boo leen ko mën a seetaanee rek si kii bi incha allah rabbi danañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ñu ngi leen jaar ba joxe seen wàccuwaay.